bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi mbokk yi nu ñëw ci xadiisu fukkeel ak juróom bunt bee ñu nekkoon baabu fadl gani shakir dafa mat ñu bëgg dugg ci baabu dikril mawti wa qasril amal moom nag bunt boo am solo la laay yi mu ci indi day bari lool moo tax ñu bëgg a indi yenn ci laay yi firi ko wala yenn mottali laay yi door a jël xadiis yi bunt boobu bunt bii ñu nekk da ciy jàngale fàttaliku dee doomu aadama na mu war a fàttalikoo dee xam ne moom lu mënta ñàkk la faw rek mu ñëw ak na mu war a gàttale ay mébétam ci àdduna nga xam ne àdduna moom niñ ko waxee woon da koy jàppe rek kër gu muy jaar jàll la mënta ñàkk rek la mënta ñàkk ci ak dundam rek la fi fàggoo loolu mooy xasrul amal mooy bañ a guddal say mébét fàttaliku dee nag moom daa am solo lool daa bokk ci yi nga xam ne saafara yi nga xam day saafara xol day tax xol dund moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon aw xeetam na leen dee leen bari lu ngeen di fàttaliku dee gaa yu baax yi nag ñoom dañ koo jëloon rek loolu yonent bi dénkoon leen ci bari lu ñuy fàttaliku dee dañ koo jëloon rek teg ko seen kanam loolu taxoon ñu gàttaloon seeni mébét lool tax nag seeni xol baax seeni jëf baax moo tax ka tudd Rabi ibn Xaytam doon wax ne wóor na ma ne sama xol bu sàgganoon wenn waxtu rek ci fàttaliku dee day yàqu sama xol bii bu dogoon wenn waxtu woo xam ne fàttaliku dee rek xol bi day yàqu laay ba mu njëkk indi xaala wax na allahu yàlla taala kawe na kullu nafsin bépp bakkan daa'iqatul mawti aji mos dee la wa innama tuwaffawna naka déef na leen matal ujurakum seen yool yawmal qiyaama ci bis penc ba fa man zuhziha koo xam ne sore leef na ko xanin naari wali sawara wa udxila te tàbbaleef ko aljana faqad faaza kooku texe na wa mal xayaatu dunya déet dundub àdduna bi illa mataawul xuruur dara muy bagaasub wore loolu mu ngi ci suratu Ali Imran la nekk suñu borom daa wax ne képp koo xam ne yàlla sàkk na ko ëf ci moom ak ruu rek bis dina ñëw mu faatu faw rek dana faatu loolu nag moom nan ko waxee woon daa mel ni ba ko yàlla waxee ba tey rek dara dindiwu ko mi ngi am na mu ko waxee loolu ci ngay sukkandikoo ne lépp loo xam ne wax na ko ne dana topp ci gannaaw faatu na mu ko waxee noonu lay amee ndax faatu gi mooy tax ñu dellu ci seen borom yàlla mën leen a xisaab ci seeni jëf xisaab yooyu la mu ci tafal mooy kenn ku ne nag la nga doon jëf ci àdduna lu mu toll moo xam lu bari la ak lu néew la des na la ko wan foofa fay la ko ginnaaw nag mujj googu moom faaw ñëpp jaari fa mooy faatu rek li baax moom mooy teel a fàggandiku teel na ngay fàggandiku mooy jëf ju baax ak ngëm gu mat ak jëf ju baax jëf ju sell koo xam ne nag waajale na ko moom ngëm gu mat sëkk ak jëf ju sell ba yàlla soral ko sawara tàbbal ko àjjana kooku na xam ne moom am na lépp looloy lépp ku amul loolu nag ku sàggan ci àdduna ba yàlla faye ko ab safaan kooku ñàkk na lépp mu daane laay bi àdduna si yi ngeen nekk moom bagage la boo xam ne day ware rek lu ñàkk solo la lu ñàkk gannaaw la ndax moom daa yàggut ba noppi te loo fi am lu mu neex rek day bari yu koy naxal ci biir maanaam neex gu set daal gu sell la mënta am ba noppi nag gàtt nga xam ne faaw rek nga jóge fi waxaala taala wa ma tadri xamut nafsun benn bakkan ma daa taksibu ana lan lay fàggu xadan ëllëg wa ma tadri xamut nafsun benn bakkan bi ay ardin ana ci ban suuf tamuutu lay faatoo loolu mu ngi suratu Luqmaan laaya 34 sunu boroom wax ne nit day li teew rek waxtoom rek mu am solo ci moom
maanaam baye ba mu jàpp waxtoom rek la nga xam ne moo teew waaye la wéy moom wéy na lay ñëwit kumpale ci moom xamul ci moom dara ëllëg xamul ci la muy fàggu xamul nu muy mel lii teew daal mu koy dund baye ba mu góorgóorlu ci bu baax a baax rek ginnaaw xamut ëllëgam moom na góorgóorlu ci la teew man caa jëf daal ne nag ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut bakkan bu ne faaw mu faatu waaye da xamut kañ la ak fan la ak naka la loolu moom xamu ko loo xam ne nag dana ñëw te xamoo kañ lay ñëw xamoo naka lay ñëwee la ca baax rek mooy teel koo waajal saa yu ñëwee rek fekk nga jekk waajal gi nag mooy gëm gu mat ak jëf ju baax nga xam ne bu dee ñëwee rek fekk ne jekk nga ndax li ci yéeme mooy moom boo ko waajalut it mi ngi ñëw te nu mu la fekkee rek daal lay yóbboo noonu waxaala taala fa ida jaa dem dikk na ajaluhum seeni àpp laa yastaqiruun duñu yeex saatan aw waxtu wala yastaqidimuun te duñu ko jiitu loolu mu ngi ci suratu naxal suñ borom ne kenn ku ne bu ab àppam ñëwee mooy dig ba nga xam ne ca laa bind ne ca la war a faatu du ko mën a weesu waaye nag du ko jiitu maanaam du ko jiitu waaye du ko mën a weesu àpp daal moom àpp ba yàlla bind rek ne ca ngay faatu moom bu xasee ñëw rek ñëw ne jeex na du ko mën a weesu du ko mën a jiitu waxaala taala yaa ayyuha alladina yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu laa tulhikum bu mu leen soxlaal amwaalukum seeni alal wala awlaadukum du caagi ni seeni doom xan zikrillahi wala tudd yàlla wa man yafal ku def daalika loole fa ulaayka ñoom xum ñoom alxaasiroo ña doy perte ña wa anfiqoo na ngeen dundal mi maa ci la nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ leen ko min qabla yatiya njëkk muy dikkal ahadakum kenn ci yéen al mawtu dee fa yaquula tamit wax rabbi yow sama borom law laa axartanii doonte day yeexaloon nga ma ilaa ajalin jëm ca àpp xaribin bu aji jege fa asaddaqa ba may saraxe wa akun tamay nekk mina saalihin di bokk ci way baax ñi wala yu axira du yeexal allahu yàlla nafsan benn bakkan ida jaa nim dikk na ajaluha ab àppam wallahu te yàlla xabirun aji xam la bi maa ci la nga xam ne taamaloon da ngeen ko jëfe loolu mi ngi ci suratul munaafiqoon laaya juróom-ñeenteel ba fukk ak benn daa boole laaya yëpp suñ borom wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm yàlla da ngeen bàyyi xel li may wax baax mooy la ma leen dénk ci ay alal ak i doom te muy alali àdduna rek te di bagage yi àdduna loolu bu mu dox seen diggante ngeen may fàttaliku ak di fàttaliku ëllëg alal jeeg doom yi daal bu mu tax ba gàllankoor leen ngeen may fàttaliku ak fàttaliku ëllëg di ko jëfal loolu day ko def mooy ku fexe ba alal ji ak doom yi ak bagage yi àdduna yi gàllankoor ko sàggan loo ko ci fàttaliku yàlla ak fàttaliku ëllëg ba jëfalu ko bis dana ñëw mu xam ne perte na dëgg-dëgg waaw mu ne nag li nga xam ne moom jox naa leen ko ci wërsëg na ngeen di ko dundale faa bëgg ko fa dundale alal ji ma leen jox di leen ko wërsëgal na ngeen di ko defaat fa ma bëgg ko fa def alal te ngeen gaaw ca nag bañ koo yeexee bu ngeen ko yeexee day ba faatu dikkal leen ndax faatu mu xamoo kañ la da ngeen rëccu ndax da ngeen gis kenn ci yéen ma jox ko wërsëg digal ko mu def ko fu baax mu yeex caa yeex defu ko sàggan ba faatu ñëw mu rëcc lool ne sama borom ak a neexoon nga bàyyi ma ndiir su gàtt rek alal ji nga ma jox ma saraxe ci def ci lu baax daal di bokk ca gaa yu baax yi ndax gaa yu baax yi ñooy def loolu nag suñu borom xam nga mébét rek lay doon waaye du doon lu mën a nekk ndax àpp moom bu xasee ñëw rek ñëw na moo tax kon mu ne def lu baax ci alal daal ji ma leen digal da ngeen ko gaawee te bañ koo yeexee bu ngeen ko yeexee day da ngeen ko rëccu ndax bakkan bu nekk rek boobu àppam ñëwee du ko mën a weesu te yàlla moom li ngay def lépp rek xam na ko